غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay siiful seen site bii di Sakku Ngërëm TV dañ leen indi doon siyaare yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha def na ko fii ci Touba Mboul moom dongo yi rawatina dongo yi nga xamante ni moom moo leen moomal boppam mooy daara ji nga xam ne jëriñ ji wax Sëriñ Mountakha Diop moo ko yore ak daara yi Serigne Bassirou Faty jëriñ ji di Serigne Mahdi Diop kon nu teewlu kàddu yi nga xam ne jot nañ koo yëkkati. waa daara Serigne Bassirou Faty moom seen siyaar bi moom naka ngeen koy defee yéen ak nit ñi yéenay bokk siyaar wala yéen comme da ngeen di dugg ba ca biir gis ko nan ngeen siyaare daal bëgg naa koo xam. waaw loolu moom mosul am te ñun dañu daan beral suñu siyaare bopp ñu masaan ñëw suñ bi mooy ñëw fii jaar fii après ñun ñu ñëw siyaare ñun suñu siyaar bopp la daal bokkuñu ak ñeneen daayira yi comme ni ñu koy defee ñoom waaye suñ moo daan jaar fii ñëw après ñun loolu la ñu yàgg siyaare. léegi sëñ bi moom bu ñu ñëwee fii jamono yi mu fi ñëw ba léegi ngeen di tàmbalee siyaare wala yéen kañ ngeen tàmbali siyaare bi jamono yi mu doonee xalifa ngeen tàmbalee siyaare wala léegi nii rek. waaw bi mu doonee xalifa lañ tàmbalee nag la gën a fës mais yàgg nañu siyaare mais bi mu doonee xalifa boobu la siyaare bi gën a fës dañ ko la ko nit ñi gën a bàyyi xel boobu la tàmbali daal. mu delloo ñu mu ñaanoon ñu dañ ñu gën a dolliwaat soññaan ñu bu baax a baax. waaw ziar boobu lañ koy ziar. dëkk bi moom daara yi fi nekk ñëppay bokk ziar wala dañ koy ber. waaw su fekkee dëkk bi nag moom su fekkee ñun suñ côté ñun dongo yi ñooy ànd ziar waa dëkk bi nag buñ demee ba xam ne sëñ bi mi ngi ci wàccaay ñibbi ñu dajale daayira yi yëpp bu ko defee ñoom ñu def seen ziar côté boobu mooy différence bi daal. mooy différence. kàddu yi am na solo trop tey dañoo bëggoon nañoo xam daan ne maam daara ji diggante bi nga xam ne si Mountakha jaar na fi képp koo xam ne yaa ngi fi jànge soo yëgee ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jaar na ci daara ji rek dafa mel ne da ngay daal di am pas-pas daal di am kontaante ndax li daara joo xam ne xalifa général jaar na fa rek loolu dafa neex ci dégg rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk. waaw loolu moom koo dégg moom xam ne ku dégg na fii daara ji suñu Mountakha jaar na fi loolu moom da nga ci am kontaante moom mais donte yow jërëjëf fi sax da nga fi am kontaan surtout yow daal di xalifa général jaar na fi yow nga jaaraat yaa su ma doon def ba mu ñëw fekk la fi wala daal da gën ko dal xel te bu ñëwee tamit da lay soññuwaat di la ñaaxaat pour ñi nekk ci daal yëpp da la koy wax kon daal li may wax rek mooy ñaanal ko mu yàgg fe rek. raajaate dafa mel ne saa suñ Mountakha ñëwee fi nga xam ne mooy Touba Mboul njabootu Serigne Abibou gépp dañuy maase ñëw fi nga xam ne mooy ci daara ji ñëw ci ngan gi ngir ne ñoom dëkk bi seen dëkk la suñu Mountakha ñëwee dañ fay war a ñëw dafa mel ne gis naa fi ñu fa ëpp léegi yow loolu nan ko mën a jàngatee. loolu moom moo leen war buñ ko defee yëpp moo leen war ndax suñu Bassirou ak suñu Abibou la woon tey nag buñ demee ba toll fii kon dañ naan suñu Mountakha ak waa suñu Abibou loolu ci seen baay la ànd boobu ci seen baay la kon ànd googu moom la ñuy sàmm ba tey rek. macha allah Serigne Saliou Mbacké kàddu yi am na solo trop ñu ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm. kon gannaaw kàddu yi nga xam ne jaar na fi yëpp muy kàddu yi am solo Serigne Saliou Mbacké moom ay kàddoom daa daanu rek daanaka njabootu Serigne Abibou daa dugg si ki ci njëkk di Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abibou ki ci topp di Baye Laat Mbacké ki ci topp di Serigne Abdoul Majid ki ci topp di Serigne Mame Balla Mbacké nga xam ne nii leen ko toppee te dañoo ñëw pour ziyaare si comme li Serigne Saliou Mbacké wax rek lii nii da koy dëggal. وسلي لك صلاة دافعة عنا وباء من جراج مانعة علي والآل بأفضل سلام وسابي ومسكني خذ يا سلام. gannaaw loolu nag Serigne Mahdi Diop yëkkati na ay kàddu yu jóge ci Serigne Bassirou Mbacké jëm ci Serigne Mouhamadou Mountakha gannaaw kàddu Serigne Mahdi Diop yooyu tamit Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci mbokk dong di leen soññ ak di leen ñaax ñu teewlu kàddu yi. nee na gone yaa ngi nii sa njaboot a ngi nii say taalibe ngi nii soññi leen ñaanal leen ñu ak yabaan bu yabaan ñaanal leen sant seen Tuubaa ba xam ne moom taxaw na moom suñu Bassirou
ñoom seen bopp yi itam seen ittee bopp doole na suñu yaakaar bu baax a baax ndax liggéey bi rëy na lool te yaatu xëy na xam-xam moo ci jiitu dina am nañ tawfeex yàlla xiir leen ci sàq si xam-xam bi fii kon seen xel na ci dal bu baax a baax mooy noo ngi sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa maa ngi leen di sant yàlla bu baax te di leen sant Sëriñ Tuubaa di leen sant ñoom seen bopp itam loolu lépp itam alhamdulilah seen tawfeex bopp la yàlla jaarale yitte ji ci ñoom yitte woo rek am xam-xam xam-xam it duñ koy wut jëfe gaa tax am nañ yaakaar ci ñoom bu baax ci sàkku bi ko sàkku see fii mais kon na seen xel daal nañ góorgóorlu bu baax moo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa su borom gën leen a gàttandoo kàttanu sëriñ bi di leen tax a jóg lépp yomb leen yàlla defal leen ci barke defal leen ci ndamal Sëriñ Tuubaa loolu yëpp itam tawfeex yooyu dina ci biir noo ngi ñaan ak wér jiitu ja ak fan wu gudd bu ànd ak kàttan dim mën a jëfee xam-xam bi ñu doon sàkk bi suñu borom nangul leen jëf ji Sëñ Tuubaa mi borom liggéey bi itam nangul leen jërë ngeen jëf suñu xol seet na bu baax وادعوني بحب كل مسلمين ونجني من شر كل مجرمين وأغرني بطاعة ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن وتخرج الأخيار من فؤادي وتدخل الأنوار فيه هادي وكن معاني على ما يصلح وتكفني جملة. gannaaw loolu nag daara ji nga xamante si ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko moomal boppam ñëw nañ ziyaar bu am solo ci njiital Serigne Mountakha Diaw mu soññaat leen ñaaxaat leen bu baax a baax waxtaan ak ñoom waxtaan yu am solo. بهذه القصيدة وأعيذني من كلمة تعس منه بك فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي هب لي من لدنك وليا يرثني. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي اغفر لي ولوالدي ولمن